nee na am na bayit boo xamante ni faaw nga dikkalaat ko ci wax ko ci li ci Serigne Touba wax waaye nit yi ñoo koy demandé de mooy waaw bayit boobu nag fan yi nit ñaa ngi koo tàmbali di partager ci internet bi muy bayit yu ne xam nga dafa am solo tey nit ñi li ñuy dégg nga di leen ko leeral ñuy xam lan la waaw ñuy xam lan la lu muy tekki ba ci jigéen ñi ñëpp a ko jël di ko calam si mais Sëñ Tuubaa ci boppam moo neex day wax joo xam ne tey yow mi nga xam ne nii déggoo bayit bi sa xol moo ko yëg Sëriñ Tuubaa nee na xasidaam yi xol yi ñoo koy yëg moo walar nga gis bayit yi fa muy neexee nit ñi di ko jël di ko challenge te wallaahi sim duñu xam sax la muy tekki. yéen nag am ngeen ci part de responsabilité. moo tax ñooy ëpp problème ñun ñëpp lan la bayit yi di wax ni ñuy challenge ñun dañ ciy boole ñaari yëg-yëg muy xam li muy wax ba pare di xam tekki bi. muy lii rutta man zalamani falaana walin taqamta minhu yaa mawlaana ñu ne yàlla moo ma teggil tënkat seeni mbir la delloo seeni mbir comme nga jógoon jëm si ci man ñu ne la dëjul ba pare may ma liberté ba pare nag nee na ki def loolu du man muy yàlla mi nga xam ne mooy kilifa gi daan ne nag sama mbir moom bu la naqaree da ngay sonn rek man Sëñ Tuubaa parce que yàlla boobu tontu na ñuy wax tontu na leen waaye déglu lam ci teg nee na bu la naqaree da ngay sonn ndax yàlla moo fi saxal sama mbir ba pare sellal ko ba pare yàlla moom daf maa may liberté nag ba ci ñun ñi sax loolu dañoo war fekk si fu ne ngay jaar ne ñu bëgg loolu di Sëñ Tuubaa tax doo am benn jafe-jafe daan ne nag yow mi nga xam ne dangaa nekk buuru àdduna sax waxuma la sax ku nekk ci internet bi di wax yow buuru àdduna sax la wax nga bañ ma doo masa deñ di am gàcce ci man mudda mukusi saafiyan jëslaana walil amiri xalidil xislaana doo masa deñ di am gàcce ci man daane ki def loolu nag mooy yàlla mi nga xam ne mësul deñ di wàcce ci man yërmande nga ne yàlla moom nag maa ngi koy ñaan ma saxal ci man kóolute yàllaahu yaa man lam yasar rahmaana ayaa raximu lii addim amaana daan ne nag waxuma la sax ñi nga xam ne ñi ngi kaasa di ma bañ naka noonu man Serigne Touba ña la ëppoon doole ëpp la pouvoir muy buuri àdduna yi fi nekkoon tubaab yi ko génne woon yàlla daf maa muccal ci ñoom muccal ma ci moom ñoom ba pare nag yemuma ci loolu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci laa leen di alage na fayta man axrajani majjaana bi matxi man xad ahlaka sajaana c'est que Sëñ Tuubaa ci boppam soxna Amina moo neex wala na si nee na lu nit di ñam rek lem moo ci dàq tamaa dàqalem ci gémmiñ bextu wa tubtu wa xasaltu xaslaa fali xalaawatan tam foofu xaslaa kon yàlla na nu yàlla dimbali rek ñu koy gën di bëgg ba faatu Sëñ Tuubaa moom ci réew mi képp ku ciy wax di ci jéem a dingat jàppal ne yaa ngi may courage wala la si da ngay gis koo xam ne des fois day toog di dingat Sëñ Tuubaa man ay reer daf na jot fan yii la gis naa ci koo xam ne ci internet bi lay nekk des fois si la maa lay sax kan gaa yi ma koy partagé yooyu naan lu mu gis ci réewum tubaab bi rek naa yéen ana seen karaama dee ngi nii ay julli ci kawam ndox ana seen karaama moom li muy wax sax xamu ko te pourtant magam yàlla am jëmm la te karaama mooy lu la yéem. karaama daa mel ni ci Sénégal la fekk baax de. waaw te karaama sax xamal lu la yéem la. mais yow loolu tubaab yi def ba liggéey ko mu yéem la yéemuñu parce que wa annal fadla bi yadillah ngëneel lañ ci loxol suñu borom te yuuti man yashaa ku ko soob la koy jox. loolu mbirum àdduna mu leen suñu borom cëralee tubaab bi buñ doon dox ci kaw ndox meek për yi sax du tax ñu gëm leen. yaa may dégg Sëñ Tuubaa lim ne moo ko yéem ni mooy karaamam kenn fekk ko ci mooy ni ma alxuraan yëkkatee ba ma tiim bindee fi karaamati kitaabu man rafaani bihi ilal jinaani mas nafaani te yëkkati boobu ak teraanga jooju aljana la ma jëmee nga déggaan mu ne li ma yéemaat te suñu borom jagleel ma ko mooy li ma bind sama loxo bii nii karaamati xattul yat yi te yonente bi sala salaam Sëñ Tuubaa daf ko dond ci bind ndax suñu borom moo ko tere ci alxuraan ne ko bul mën a bind mukk wa wajadaka daalan fahadaa xam na jikkoy doomu aadama loolu la nit ñi doxale jamono ji ñu toll bu fekkee ne daa bind alxuraan bi da ngay dégg ñu ne daf koo keree waaye dafa def ci moom xam-xam boo xam ne ñi jàngi woon bay bind bu ñëwee buñ juumee sax yónnente bi gàgganti leen kooku nag Sëñ Tuubaa moo ñëw toog junni at ak ñetti téeméer daan ne moom la mu waroon a bind bor booba laa ko fayal si yamini alayha daynu xatti borom bind ma la ca gàll kon kooku du doomu aadama mooy taxaw di ko di nga ci réew mi wala na si te alquranul karim fu mu toxoo ca lawhul mahfuz fa la jóge Sëriñ Tuubaa ne sama mbind mi fa laa koy toxale ba pare suñu borom xamal na ne sa mbind mii nii moo gënal yàlla mbind moo mën di dégg ci àdduna kitaabati lisil wara ahabu min xatti xayri man yu xabu daane sama xasida yi suñu borom moo def day yëngal xolub malaaka yi di yëngal mboolem xolub anbiya yi hëjët xasaid yi xulubal anbiya yi ma al malaikati inda rabbiya moo tax Sëñ Tuubaa
naan gu yokk mar la rek du jeex. wala na si Mamour moom nit ku baax la te bëgg xaside yi. damaa def émission ba pare moom mu bëgg a yokkaat waaw. Mamour émission la bëggaat nit ku baax beneen émission la bëggaat waaw xam naa ne dinañ amaat beneen jotaay boo xamante ne. dina gën a yaatu ñu duggaat ci xaside yi waxtaane waat tamit mbindum sëñ bi ndax baax na lool. ñu di ko kuréel di ko yëkkati waaye tamit bu ñu xamee li nekk ci biir. day gën a neex. wala la ci lay gën a neex sëñ Touba daal mooy sëñ Touba ndax ñun ñu ko xam moom yaakaar naa ne lan ñu ciy dimbalee mooy nga dollu ñu ci bëgg ci moom. waaye lépp loo ciy dinga xanaa xamoon ne Soxna Amina nit ñi doon xam ne ci réew mi nit ki boo ko bëggee te yàlla tax. lu nit di wax ci moom doo ko gis mbëggeel gi da ngay xool te yow mi ciy wax da nga koy noonu sax nit ki nga bëgg ni ci zaahir rek laa wax nii ne lu waaye di wax ci moom ci safaan day mel ni yow lay xas. bu ñu ko jàppee noonu rek noppal. waaw ñoom bu ñu ko xamee woon rek noonu la mujjee ñoo xamuñu ne tey bu ñu dee taxaw naa day jëngal Sëñ Tuubaa dañuy gën a soof di ñu gën a bëggloo Sëñ Tuubaa te fan yi gis nga ko ci internet bi fépp xale yi jigéen sax loolu lañ jël di challenge tey bu ñu gisee bayit yoo xam ne tey wala nga taxaw ne da ngay jëngal Sëñ Tuubaa loo ngay bañ lañuy teg di ko challenge si nga di ko dégg nga xam ne kon réew mi moom boo ci nekkee ne da ngaa bañ Sëñ Tuubaa wala nga ne da nga koy fësal na ngay dee rek walla lazim suñ borom moo ko ci rel lim ko may kon nag ginnaaw waxtu bi jeex na Mamour bëggaat beneen émission moom day doy waar ñoo ngi nuyu ñëpp nag di am mbégte ci soppee gi fépp walla lazim di nuyu sama groupe soppe yi nga xam ne 300 nangam message numéro ngi fa di préparer émission bi doon wax yëpp di ci nekk di bég ci ñoom lool ak waa groupe ànd suqali bi maa ngi leen di nuyu bu baax di jaaral ci nuyu ci Modou Seck gis nañ ko ci liggéey ba mu ca nekkee ku ci mel ni ay Jib Seck Mujja Daam Sëy sëñ Xaadim maa ngi koy ziar bu baax Maam Dawda Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom soxnaam dafa am tout tànk mu war koo tuddal lundi di ñaan yàlla yeggaliñ ci jàmm salaam ak mboolem ku yeewoo nguy làmbaay rek maa ngi bég si ñëpp rek di jéggalu ñëpp nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah